Amul wiri buntu de amul wiri buntu porte baangi ni ñepp ngi genn ñepp ngi genn fi moy entrée fi moy ayen gang house gang waaw amul laqatu amul teug ci biir ye e bekk ye sa lan la hay ah du genn dina genn way genn bi kay xana da ko nan dafa faale dafa faale yoy la lay bay bu gene dara la dama faalé xam nga mom sorcière la xala ma rek tax bu le man sé man ma tay seytane bu féké ñew gungé sama mak seytane la kon de ma tay seytane waw ma seytane ci bamu neex waw fi le bëtiyam akum xol ciëreraw ñu kay ñu ngi ni ci buntu bi rek mu ne kan la réma wa réma la kay do le ma bayyi réma la réma fi la dekk eh na fi la dekk eh ki mu ngi jëbbu affaire bi di wa réma wa yeen wa yeen réma ñu xol la do len ma xol wa réma ya tay nu man kelu ma xol do le ma xol de jël len do le ma xol de do le ma xol de tata do genn tata man ak waxam ju bari ji ak joxe adresse bi mu ngi genn suma joomul tay de fi da la wone won ka jeleel li fi la wone won tay de wa fi la taxawon fi fan la taxawon fan wa so messa fe la taxawon messa francfort wa mo après mu wone fi fi la wone won drapeau yi drapeau yaangi ni wone ci kaw messa francfort mu ngi ni non non livre bi dama ko denkané wa 20h la wax ah gaay yaangi genn de defal ni affaire bi leg mu tax de tax na sax ba pare gaay ya ngi dem de ak sen badge yi waye mom de gisagal ko mu gëna pipi ko fax dama gita duñ ko mu genn sal ba ngi ni yeen ñi def demande ki zewut yeen ñi def demande pousse len mais c'est franc tout fort man mom ku sot rek lay xaar yeen ñi préparer ah eh vek yes max ba doomu jambu di xalé yi duñ pousse ala vek yes xalé ba ngay pousse affaire ba na pam ki mur mur ko ko do la ca faale noye ngi wa baxul buntu ba ngi ni de no tasagul gay nen tasagul xale yi xara ma ñoo ñu fay talat wala wala kay so duñ fay talat wala ana ki bi sax fuñ koy fayé micro bi wa wa ok wa dang ko yob musa nitu xalé ah xalé wa sal ba ngi ni man kay dafa am rek man luma ko bëgg wax ko bëgg wax ko bëgg wax dama ko bëgg laaj rek mu tontu ma question kulo ma xexuma tontu la rek laaj ak tontu xaarama tekki maneko laaj ak tontu la maneko ci laaj ak tontu la tay fi la taxawon mu ngi ni fini mom la doon wone mais 5 francs for bang ni gis nga sal bang ni wa kay oh that is so sal bang ni hey nine nishan fasse mané ko ci sal bangi né légui nak tata jessica yow rek lay xaar na lek mané ko ci gennal mang ci buntu bi ah non non mané gula rombu budé porte bi wala ñu dem est ce amul benen porte bo xamantene mu ngi ci ginaaw fi mo nek house gang ak ayen gang
Climat, tu vois ça? Ah, ma tête, ça m'a dit, oh, il y a house gang, ben porte de moi, am house gang, ak ayen gang. Ah, mon gitibir, ah, heure bu bax bi, ah, ñu ngi fi de, ñu koy xaar ba 20h, tata, manako ci tata bakhour. Non, man xexuma ak mom dafa am luma ko bëgg laaj rek, xam nga jakarlo mom mom mo dakk. Dafa am luma ko bëgg laaj. Ngeen wo police nak. Ah, yegagul. Non, non, police sa bu ñëwé man lool la ci bëgg. Mu ngi non, non. Francfort ngi ni ma wana la leen ngeen visiter. Gis nga salle ba ngi ni mess Francfort gis nga mu ngi ni xolal yeen nga gis bakhour bi ni ci kaw gis nga bakhour nga ni lu ne fang non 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 mama gennou le non non quel genn ci yalla téré jamais de la vie tol dima ko def non non yow do gennou rema de yayam la andal yow rema yaaji melni xalé jongama barki sir bekies luka C'est la grosse! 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 Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de menacer les gens. Il n'y a pas de tata Shogun. Tata Bakhour. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de tata Bakhour. Tu sais que aujourd'hui, tu sais que je ne suis pas. Parce que salatul fa. Aujourd'hui, tu sais que je suis là. Tu sais que tu as dit que je suis là. Mais je suis là. Aujourd'hui, tu sais que j'ai un cœur. Wa jël ni taf ko taf ay domam nan dafa sida wa taf ay domam nan da sida taf ay domam nan xalé sama dom ba paré jël sama adresse da di koy duggal ci bir internet bi jël sama adresse duggal ko ci bir té adresse bo xamantene tata dama don def lu bax may ko ci ay cheveux may ko ay papon ñu xulo mu jël ko duggal ko ci bir internet bi xolal rek ma lay dogen ya joxe adresse fay na ngeen jitson ni sama xé xolal ñé dé ñéré ñu ngi xol xamna da kalamé amul nak kalamé amul kalamé wa bakhour live bi jaruko yo génna la ci bi xolal man ma ngi fi ñun xolé ñu ngi fi ñu ngi fi dé xolal ñu ngi ni ci porte bi né len ko ñun ñu ngi fi capturer len ko né len ko na génn ñun né ko ñun ñu ngi fi ba ok ah afé bi ala tam ndum ki won bi bakana manam arrêté na de suma djoumu ba benen tele ah benen telephone la yo di xol live ne ko nu genn kay lo xamne kay mané ko lo xamne kay mu ko don rêver kay ça fait ay année ñeu dem nga ba Italy mu na la wa dem na ba Italy légui nak ñeu na jombalal nga ko tek ko ba fi ah mom da la xaar mo ba ba pass out xaaral amna benen ful buy genn xaarama xol ndax dina bok ci ful bem del sarax le ma man na genn man dafa am man luma ko bëgg laaj dafa am luma koy laaj kesse ya dafa am luma ko bëgg laaj rek man na ko ci na genn dafa am man luma ko bëgg laaj c'est tout Je suis dans la joie, une joie, ni mon sien. Je suis dans. Ngay jël fleur ñew ya def sa adresse néna kuy ñew nga ñew ñew na ma ngi ni tay ji séné nga taxawal muy fleurier kon li xaaral taxawal amna groupe buy genn réma non non mais wi ma bul yek escalier yow ki wal nonu rek non ki xamé nañ ko ki xamé ki buy genn groupe africain lay andal ay ñuulé buy genn ay ñuulé lay andal Emana sa dal yi rafet na na dama koy laaj merci beaucoup xam nga comme mom dafa am fit bandi la neena mom xex kat la xulo kat la
tay mo tay mom mom wax deug faa mo jox adresse de ah mom momako jox de mom mo jox adresse mom affaire de classe mom amu fi mom tay affaire de bouju man la amu fi mom dof la mom neena dof la man nak dama ko beug won ne ko man ay kuy dof la di feuy di teub tilima sey yere yi maneko comme mom kay neena comme mom neena kay dof la dama ko beugona won ne ko man ay kuy tu dof la ki neena waju sax pour genn ah gaay yaangi partager tapoter len live bi la len wax tapoter len live bi deggo lima la wax de neena la man may borom jaamane wala yo kon deggo lol moy borom jaamane de dafa leer waaw itali kay ngay nek dima doulal waye fi man sama territoire la non na fi bu heure bo fi ñewé nga jox ma adresse man duma waxantu fa la sam bima la ko waxé man na 3 mois ne won na la heure bo ñewé jox ma adresse genn nga nak yow ya genn jox ma adresse je suis bien là même fi nak ay affaireu classe amatu fi dé ay affaireu classe et nawo police mom dafa def live jox la adresse lool la def dafa def vidéo né mom mu ngi fi képp ku bëgg ñew na nga ñew mom nebeutuul ah wa motax man tamit ma ñew rek tubarika la ndax sool la est ce xolul won adresse bi distance bi day sori mune xaral xamna ki du meuna ñew mo man may ciaga man may doom ara man dama am jot di rema xamul na da ngay raxas pena yi bedd bi man mi poupette de essay bob baangi metti do fi ñew de poupette mom lamay la am xamel len ko poupette bay lamay la am yow ki nan ma moytul di wax ki dama meunal sarap ndayam ki yor sagaru carte séjour ngeen nan ma moytul yeen ki yeen yeena ko faalé de yeen wa tiktok bi yeen yeena faalé ndew waye ndew faalé wumako yeen du ngeen baye ki nga xam day wax di nappé ki du sarap ndayam ki liggéeyul ci europe bi fayu fi retraite ki bu yabo nga dem du genn fayu fi retraite liggéeyul ci europe bi tekki wu fi sarap ndayam yaangi deg man nak maangi liggéey fi ci dëkk bi di fay sama renté waaw yaangi deg di participer ci dëkk bi bokku ci dëkk bi sama dom di jang man ma am sama cadre judiciaire bu amana dama ko bëgg won ne ko mom dul kat la motax ma ñew taxaw yeen yeena ko ragal waye man faalew mako la ma yobula sa ki man mënuma indil problème allemand yeen yeena neex rek ki kudul mom sax mënuma indil problème allemand fi du ki man mom momay indil problème touti na ci man jamarlo na fi alma ñu dem ba am gerist ma gagne ko ñew tok japp sama ñambur tok ki yor sagaru carte séjour ki da man ci man saram ndayam mom kay na genn rek ah man kay nekul ci mom kay lay yexé ndax mu ngi ni 60 wa leg mu jot na len gambien yek sénégalais ya ci tok di sétane ah amna ñu ñew sétane ci de ñu ngi ni ci ruqub bi tok wa aliyé bi tamit ñu nga na la taxaw ñom di xaar da nga am fit yow te du boy wax sa gemmeñ gi di mass nga nan yow mene wo wax xaaral amna ñu ñul ñuy genn teyel ma ni amna ni xaaral rema teyel ma dafa melni amna ñu ñul ñuy genn ba pare instant bi sa dafa wet nak ni mo bax amna ñu ñul ñuy genn da xaaral ñi ay ñak lañ ma dox la lan am téne ma dox ma téléphone togal ma li kay tasna li kay tasna bu yag ñep ah afé zaft bi mané ko li kay tasna ñep nga genn di ñëbbe xoma lan motax tata gennul yeah mam nelawna kumba ba dan jay ma tek ma jojo may wax nak kaolak nak mom gis na mom mu ngay vuru ci xew ma yow kaolak amo visa ñewo europe ci europe lan mo ci sayon mané ko ci kaolak air kaolak fi nga nek dafa tang ñewo europe ya nga ci tangay ba wax deug yalla nak xam nga ne bëgg ci wessul nga fekk guerre europe nga di ci dugg tay yow amo visa mama na dama lay tak indi la europe ah xamna nak sa mariage bi neexul nak footi nga nak jank xalé yi di mariage di gëna jongama yow nga footi nga mi de comme yu mous mu ngay rek nak di bind ay bal waxuma gew senegal nga ne wutil visa ba paré chéri peut-être nga accoucher ici hein tu es en grossesse nga ñew ci neige bi accoucher yalla nako yalla motali mama na kaolak mu ngay bind ay bal wa legi yow yaangi kaolak ciow almagne ak italy lan mo ci sagat yow sax buma ñewé senegal tégal sa nday xaar ma buma ñew senegal dama xamné ndaysan yow mom nak jeexna nak
jeex na na mu nga déprir am teyel ma amna ko ñuul kuy genn en dedet fitu mo nga déprir nak ndaysan ay ngam rek la déssé mu nga wow ko nga comme ngami mous nit ñi di sey di gëna jek nga sey wow jeex teyel ma nitu comme yes vidje baye ko man rek ah gaay de nga bayam sedd de non non man na genn de man dina ñew ba fi te ki yow du genn kala naka katam bayam ki day genn dafa wara genn de day genn de dina ñew ba fi presque 2 heures immeuble baangi ne rox neena fe lay lonk fala la lay lonk rombu bi lay lonk fele ci saw way ki boko lonké fe mom fala bob bi wara yexi mom ala ñu xëc ko mu tawé rek amana benen groupe buy genn allo hi Le de go, de Shogun. Y a personne là-bas. Si, sort. Ah, ok. Ok, merci. Merci beaucoup. Ah, ni, France là, ni wa France là, les Marocains. Ah, néna ma l'événement c'est fini de. Ah, néna l'événement fini. Néna ma de, wa il faut que nous subatam day amande. Subatam. Non, ça ne fait que nous nous dugu. Ah, budi subatam day amande. Pon kay bayel ma fanan rek. Oui boudi souba day amat kon kay téma djel fi rek hôtel de luxe rek waaw fanan waaw waaw ah souba day amat ah bu gennou kay ah nen xaar bu gennou kay nga fanan waaw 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 jab na ko de su gennou le mané xam nga lan la tay bu né néna la ki il faut ma jaxar lok mom ki mën ta ñib ok oh xalé yi xana ko nga toj di jël ay nit di len fay di len di yak doomu jambour ci TikTok bi waaw han so na yow wala xam nga lan la tay bu neex bus bi sa bus la ku nek ak beusam bus bi sa bus la gennal ci biti ñung lay xaar ay saw ay way yi kom geer dama jommi man tay mu neex neena daf ma dina len bloqué bloqué dina len bloqué ki mu ne lan sama jëkkeer numa ne sama jëkkeur fassé na ma légui nan mané nan lan fassé tay busu fassé la tay ku nekk ci te sey wala kuy dongu rer do gor nax tay busu ci sa bëss la waaw ñaari gënde xawma gënde mous ñoy dagué instant bi sama doomi dañu ki ni dafa xif dafa wa piki mo fa la def fan la am fi KFC mu ngi fele ci kanam ci banof ba amna KFC amna ki McDonald's Was bist du KFC? Ja. Allez, nein, KFC lañ bëgg. Ah. KFC xana ñu xol ci Google Map bi. Para ke xol Google Map bi fa la am. Xol Google Map bi. Mané. Xam nga lan la? Tay mu neex. Mo fa la dëkk sax. Ci Sénégal. Ñaaxaar la dëkk xawma. Ah, tay wa Pikine ak Ñaaxaar tay ñoy jajé. Combat bi nar na neex. Ñaaxaar la dëkk la xawma. Ibu Ndafa. Fupet fupet mo fi do wax Ibu mom moy lan xawma lan. Abu Bakar ne mom moy Ibu Ndafa mama Ndjay ne mom moy xawma lan xam nga lan la tay bu neex pik rek waw waw na keur yi job ah xala yaangi dugg xala yaangi suivre yeen mëno len ma baye ki xaaral amna groupe buy genn de non ñi ay tubab lañ ay tubab lañ yow ki man xamé na len de groupe africain tet nou ñou lay bo len gisé xamal la ñom la ñoo gëna fess fess color ah néna ay way bolaké na ma dala bolaké dala bolaké gisa go len dara waral lu ña ya huéyes it show my ya aba yes fifi wa mané ko xam nga lan la tay mu neex fifi huéyes you call me fifi ban heure mo jot Vers 9, KFC. KFC, xalé ñene KFC lañ bëgg lekk dé. Wala ko xam nga lan la? Tay mu neex. Mu ne rama yow la kat, man de benn dooma ram la ci TikTok bi. Ma gëna dooma ram ci TikTok bi. Pour ngeen xam ko man da. Kon yow ki xamuma ay yeen duñ leen ci commentaire man la kan. Xam nga ma numbe. Man may nekk ci live ma numbe rek. Man may benn doomu mbedd bi rek. Mama. Na. Ya yeen ñep de kay yeen ay bubu dem. Rema vek yeen. Non ñom kay bu ñëw damaay dëngal affaire bi ñu jël dal yi. Waaw waaw. Maangi ni kuy ragal duko wax. Néna bloqué na ma ya né am nañ leen bloqué yeen ñep ci live ba. Groupe buy genn. Ni naari lañ Marocain lañ.
waaw waaw Thierno Thierno sa yaay moma gëna seytane ndax sa yaay bu mu seyé sa kër baay dafa tass kër ga sa yaan yëpp mu jaxass leen sa baay ana mu gën Thierno dina tass sa ciottu nay lan la téléphone baangi ni kon yeen fi and nit rek ngeen ne ko dooma ram nga seytane nga dina tass sa ciottu nday yow Thierno vek maxi sa yaay ya ya yes vi ge aki manako sa tour bi rek la li mais yow mom bind lolou sa yaay bagn ko yobbo mu sey fekk fa djegi ñu ne ko na togg mu ne du togg jeelal ndjel mu ne du jeel ndjel sa papa football ndem ci biti nakar bo bo la top nga nek ci TikTok bi sa data nday sa bo noyé rek noy nga ko ci sa digg chopparetu nday nalla ma jox la nga na rema yeen doomu jambour yi xalé yi pousse len fi ñu dem KFC yobbu xalé yi ñu paré ñu ñëwaat ki néna 13 minutes ak fi brand class la nek dafa sori is bay ne isu habano isu habano habano ñu dem xeyna am batterie baangi vide sim tollu ni wa mom na gënul genn wa légui tata du ngeen ko wax mu genn ne ko na genn bas ñi commandé non kaya mané isla isla ya gans ok bata mai oh la la ay way mama na se way yow xew mi jeex na top fi ka bi man da wul la ya wa legue elle n'a pas seul même bu nekul n'a pas seul man kaya we ma liber bo jere fleur ba pare rek gennal ah fleur fleur na ngay datam bi rek bo jele fleur ba pare rek gennal porte bangi ni fi ñep bangi ni fi ñep ci lañuy jaar bo jere fleur ba pare rek gennal ousain kayta ma ngi ni di la xaar bu de rek data nga yor gennal tay ko ci tassel rek ko kay gennal aha porte nday du genn moma jaaxal de ep TikTok la baye ma ya kan man wax ni wax ci air bi bayina ko ma tok sa ciot nday wala nga tok sama ciot wax ci kasse wala xamna na mu ngi kalam amna day kalamé kalam mu ngi koy xaar ko ngi kalamé amna kuy genn de bu mom fi paré bu ci micro téblo amna ñu ñu ñi genn fi def ko ñul ku fi genn waxtu do ko mëro tax ma buru ci sa nay barak sa nay yo problème bi ñu tere ki ana tan ha do ko tere fala non non dama koy ki bay mu ki ba fala ko e fa day dafa sel neew bi non non dama ne yeen ñaar kasse xolam man duma waxantu te barke yonent bi bo genné tay ngay xamné man dof la ha dafa sax sax mané petit te bo genné tay ngay xamné man dof la mané ko tay bo génné di nga xamné tay dof la tay rek ngay xamné man keuyitu dof la yor xolal bu fi nek nak nan ay dama am classe dé ndax rakay nga waaw ay classe mom amu fi mom classe mom amu fi du man rek waaw kay waaw ko def tay yitu du man bu fi nek nan ay classe dé ngelawal na ray ma ngelawal na ngelawal na re ma sanni na bom dama son ba fa te djuma ben micro dama son xalé yi buna douli dama meuna ko dama son wax xalé yi buna douli tay lan lay doulal de lay rox su wax dama sadal mune groupe la andal wa groupe bi la andal mang koy xaar ñun tamit ngeen da ngeen fa ñun tamit gan momay teyel camera bi man kay ma la koy teyel
yow kay dama ko soxla na jël rek wax ak yow dama ko soxla man damay wax ak mom rek dafa am luma ko bëgg laaj ñaar rek la ko bëgg laaj paré ci am ñu ko bu ay bëdd fi amna ay bëdd est fan bëtt ya nga nalé gis na bëtt yeen bëtt yeen bëtt ci kaw na bëtt gis na ko xam fi ñu taxaw mu amul bëtt ya waaw hmm wa mom kenn top ci ginnam nank wu wu bu xexul bu ñaawul mom taxaw mo mu gi dina ko deg dama ko kay wax par la force da koy deg chat ein fragen fragen la am ci mom dafa am luma ko bëgg laaj kesse manako tata nak gennal tata jessica nak manako ci tata jessica gennal ma am luma la laaj borom robbu xew manako ci borom robbu with nice ton bi gennal manako tata adjaratu jessica nak ma mana sugar gennal ma ngi ni taxaw manako tata jessica gennal mam luma la laaj manako ci dañ koy waxtane rek fofa toj a day discours waye dina discours ba pare xana discours bi dina jeex bu discoursé ba pare ba jël ay fleuram ba pare xamna ne mom porte bi mom filay genné kind of problem. I but sit down. Yeah, big gay, yes. Mom lay xaar ni mu genn. No, yalla téré fay fan life tay yow du fay ki da il faut mu genn ñu jaxa tan momay tayel ni tax préparer ma pour bu genn ha you know khara taxawal ki ayo kan momay jël da melni mu genn kumay kamel kuy laacé faali mune iskom ox glace waye dimbali ñu ngala iskom ox glace bo bëggoon ñew nga bu yagg ay iskom ox glace ak ñepp ci yam dama mo fit bi yem na man rek may madame fit néna so soxla témoignage nga woko mo mo fi woy mu waxé lu ka def mo la faté nan du sama téléphone it's ya wa ok poupette fini woy ku fekk ya sa ciotou nay fele buñ la soxla dinañ la wo essay soxlo guñ la essay ci buju yefu buju man lañu leñ lañu top ala sama amna luma gal amna affaire bu grave mo préparer ay day la préparer day e ana patu pou bi yow ki nga may tel ki dama koy teural ci liwom bi lalam bi dama wuy nen ki nga may tel yunus ni ngay ñew tel gëna yunus ana patu day bi patu day bi ene woko yow ta pourtant waxon na la jëlal pot poup ci poup yu bari xalé yi poup ci ñepp poup ci di adresse messa kukma vendu comme na hop banof du nem di zexene nax messa ode de ode ube ou zex ode ou fia nax messa ya on dan kukman di hal sala is here mu ngi ni ki da ngay wacc boy wacc ngay jaxarlo mom fest hal messa mu ngi ni xolal fest hal messa mu ngi mo bindu ko xolal mo ngi ni ci kaw rema tamé ni xolal ba ngi ni adresse ma ngi ni adresse ba ngi ni fest hal fi la ki uban bi di wacce fele la bus bi di wacce fele wala tram bi
fini la lay wacce waaw fek waaw dama moy ko man dama ko bëgg laaj rek ba mo bi legi xaram tejeul ci etsi etsi ya etsi ok bitte yeen ci soo ba tay yeen wa Francfort yi yeen ni and ak rox ngeen da ngeen ni ñew ba su am nga fit nak de ñaf maangi ni ku ragal du ko wax camera baangi yeen ni nan te len camera bu baax kaar ngeen ni top defeyay mu ne gisunu wa do len gis parce nak des fois na dañu tek camera bi am luñu joxante suñu biir dal di jëlat camera bi rox sangi nele mu ne police lañu wayo nay wo maamu nday police ba ñu dañu faalé lool ku ye alma da ngay wo police ak ñaw ci doxine bala mëna ken lay doon bu bari doole ñaf gulu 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 tacc ena la jaamani man may borom te bo génné di nga xamné lepp deug la rir mi ma la dara may fi tay tuba bi sa dañuy choqué wu tok non mo ko la ci taw rek la lay di wax yow do yow dedet comprendo li xew de layla dama nan ko madame excuse moi xara rema teelat mani amana groupe buy genn mën na ci bo I have one question teel ma amna groupe buy nako mu ne dama ma ngi bayane ah mo taxé yow da nga sori bayane dafa sori manako gulu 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 tacc gulu gulu way yow jigay bolé mu ne teel caméra bi nima téeku nima ko téé baxna wala tay mu ne mo le ko xam nga lan la tay mu neex mané ko xam nga lan la tay mu neex mané ko xam nga lan la tay mu neex mané ko tatar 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 jeesi jeesi bajjo bu ne ma tatar ma rema wax mbass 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 aywa rema ya jongama kay teel mani rema mané ba xam nga la amana benen groupe buy genn tay bu deex xaaral amana benen groupe buy genn mo ngi ci mo genn ko la fil stund mon sen bal nañ la non non bal nañ la bala nga ñew mini xew mi jeex Francfort lañ nekk xaaral ma xol ndax tata bokku ci groupe bi ay tour bi nanati la ah tour bi Kara, faut que je prenne le téléphone. Je me tape. Mon rema kay kum gour man rema da jek la def problème man dama gouré dé Betty Yasmine néna mo ngi wo police tan su marso da ci sobe live lañuy xol wa police bi kay jaruko non na wo police mo ngi arranger sax ñun loolu ñu arranger di ñun loolu lañ ci néna mo ngi wo police mo yow wa na wo police man ñun loolu lañ ci bëgg loolu tax di néna mo ngi génn wa mo ngi génn amul ben problème ah kon ma ngi koy xaar ni may di non xala beuti maytul beuti yow xala bul def dara ci kanamu beuti mune elle demande de l'aide na demande nday l'aide xam nga lan la man déjà man damay taxaw di len filmer parce que fallait que mo am ko filmer mais xex bi bu naré am ay sot mom préparez-vous xam nga lan la tay mu neex mëna togn ba bëgga dé nek ci internet day di togn yoy mo fi jeex ay nek di saga yow sa ni sa la daruwal bi kay jaratuko wure wa dem na keng waxi mbagn dem na ngagn sali fo gel am ñaf daruwal bi jaratuko na genn rek mu jeex fi kay ay affaireu garuwal ak ay damay nangam jaruko kanon laaj faali ngoy ngi ni man maangi ni garuwal bi jaruko nak tata jessica genn lañ ñu jaxarlo mon rema garuwal bi jaratuko de amatul sens je suis devant toi xam nga lan la tay mu neex tay rek mu reex xam nga lan tay mu neex may len tecc bi me ko xolal xam nga lan la ciaputan tay mu neex yow ki di ngi ko xamé ki robbu ray la sol bu am ay per amna ñuy genn mané ko xam nga lan la bokku ci dé mané ko xam nga lan la da nga taxé na ba bul and sécurité man mom xam nga lan la ay way tay mu neex Les téléspectateurs et les téléspectatrices. Oui. On est là devant messieurs. Messieurs, ils nous ont donné rendez-vous aujourd'hui. Ah, maintenant ma sœur est là haut. Oh. Papa les Rema de la fête on n'y aura pas de Instagram. Wow. Rema my burger. Ça le fait traiter on n'a pas de. Lol, ma wakon.
manako xam nga lan la tay bu neex assalamu alaykum wa rahmatullah taala wa barakat yene kay bismillah ci yene kay li nga xamantene tay mo xew ci jotta tay ci suba ci yene kay ci xibaar yi ñu ne lan mo xew ñu ne ah ki di roxu tagal ak ki nga xam moy mama na baje bu neub bojo bu farox teud teud de di valise ki nga xamantene na teud ma ndama bi je xalé ne woy lu xew ñu ne kay len tay dafa joxe rendez-vous dal di fela woné dal ne kumay woy kumay set adresse ba ngi ni ñun nak ñew na ta ta roxu dal di ñew dal ne ko man ngay woor ma ngi ni yexil ay way tay mu neex mu ne ko xam nga lol la tay mu neex waaw li ci yene kay ba tay nga xamane ñoom lañ nekkal fi nga xamantene moy cologne messe frankfurt messe fi nga xamantene tay wa bahour tay ñoo fi ñew xewle fi ñu daan ne kan ak kan lañ wo ñu naan ki ñu wo xam ngeen kan la mu ne kan la mu ne rox mu ngi ne taxaw daal def jegeet bu baax ah xale baangi ni manoken bi waaw mu ne de kuy lacc faali ngoy ngi ni ken du ne kay ma ngi ni ta fek nef ko fi waaw deug la waaw tiktok bi lañuy nekk nan classe personnalité ak nan dama am xaaliss dama rew ala gëna rew tax sa ciotu nday raxasa dayu nday gi nan nop wolis sa nop nday waye tay da defé na tay mom ah lepp dina lèr dé ci yene kay tay mom ku mën sa morom duma man mom dama né rox su bo ciopaté ben ciopatil mayma ci ben ma doot ben pes ba mu mbëk ko ba ma doxot ko doxot bu reuy mu yobalé ko fé nga xamanté moy italiano a per la montone waw kay manako mu ngi ni de manako mu ngi ni de ga yañ gende wa bakhuri bakhur sama bakhur bangi yeni def demande arrêté len dem len ngén tapoté ba ngén prier ba ngén def lu len neex ngén commenté waye bu len faté modératrice yañ fi dé ay ku modéré ku wax lo wotto da la mit waye tak say loxo doto manako wa ki yentam nak du génn tata génnal dé nga néna gési néna dof nga ah wa légui nek ah wa comme def la kay neko kay na génn bu génné dina xam man wérna wala wéruma l'essentiel fi mu ngay tecc mom mu ngi non da ah kenn ko fi dé xana mu la ko ci douss ñu tecc ko fa tata jessica da gennal bo génné di nga xam wérna wala wéruma néwon na la may borom allemagne barké sayidina mohammed mané ki kan la ni madame fall ma dakar sa mbay ba jël sa sirène bobu oy at ko ci immeuble bi oy wuy ma wan ma immeuble bi sa sirène robbu bi lay tak ndayam ci ko immeuble bi gennal di nga xam né lo do rakay waaw gennal wax di kay jaruko ay dof la classe fi amatul classe jaxar lola ah gennal dina genn de ay way amna ku ñew setan ci setan ci mañ la nga xol togal lek waaw amnañ benn goor bu ñewagum waaw nit ñangi ki bu ñu dina tata nak mané ko xana tata nak di nga bokku nak ci groupe bi tata mané ko xam nga lan la tay mu neex look look ah musuwar ana bu ma la joxon sa wayo ki kala digi wayo ki kala ni sa poj bi de bu ko jëlé tek ko nday ci teng ci chopparetu ki bi ah non du ñoo ñi ay ñag lañ fi gennagul fi de amul karaté amul dara lay sama tanki gis nga nu mu sewé ni te guddu bu ma ko né ya mo ko né yo ala mu sé sétan ci waye ni waye senegalay bëgg na kaade ci da da sétan ci gennul de wa frankfurt ku ñew leen ci gennagul de waye ki tamit du genn da melni sécurité ba nga fi amul sécurité amul dara na genn amul sécurité kay na genn rek fim toll sax nak dafa gëna fi ko soxla nday gis na la ci biir gisé mabo ngay ré sa ñak classe bi lan la sa dara bi safuma suma la chapambe xana do gol ki pare gul ba legi non 20h mom munu ko genn mom eh li jeexna wuyuma ñepp ngi ñibbe mo yow li tasna li kay tasna li tasna ñepp ngi ñibbe yow xolal ma li tasna di eh yow xolal ma li tasna yow li la tasu li la tibit na
Kan su cook kan? Kan si is cook kan? Kan si? Have you cooked? Yeah. Aba mo su cook kan? Aba yes boji bo ana mo? Yes indeed. Aba yeah. Aba yes that is schon fertig. Yeah. Li jeh na de. Schon fertig. Kan si es kom raus? Bitte meine Schatzi line. Genau. Ah. Da fam du mal baga like. Fam galala. Ah. Tay mo na. Mer bu lakh bi. Mère bu taga tok bi batay te du da ngay tok ngay kuwaté man dootuma la tekk ay tekk dekkuma ko xiyaw tekk fay yeb ma ci rew mi mané ko xaaral amana benen groupe buy genn xaaral vraiment mo ki genn gul way dagle ñu coupé hein mune je ci comme graw ci yett à l'es ferté bokk ci yow li jeex na ñepp gi genn di ñibi waaw ñepp gi genn mom deug la ñepp gi genn di ñibi di yow kay ne nga da nga am fit ne nga yow mune wo mo wo wax ne nga ko jaxarlo di nga tégal ndayam tay nak soxor mu soor nga ni non kenn du ko waaw kay baxna amul ubbi heureusement Lala Luca Fille ñepp nga genn salle bi rek kenn de sa tuppi Luca xala ñu ngi fele mané ko xam nga Lala tay bu neex togg gi leer reer way xana tay du samedi soir yeen do len togg gi reer légui dal luma len wax moy ah so len ni xexati wala ngeen xulo bu len nek ci TikTok bi nan wa suma la jatte dama lay taf dama lay baye len yoy yoy am xewi nak légui da xam lu xew rendez-vous sur rendez-vous nga deugal sa bop ne maangi fi ñu ne lam ñu ngi fi aha ngeen tassé nokanté mais nek di wax bay mat yoy mo fi jeex ana mo gennagul de li de jeex na ñepp nga genn de ñibbe ana tata neena ko jeesi bo bis du ah janna la ah bo bis du mine shati line bid zim here mune mi ngi live ak xel mu sel ah non ne ko na fay live bi mu genn mu ngi ni 0 mètre la wax deug neko nako fay mu genn rek ñu waxtane ko wa ñi ngi am kilifa yi de ñu ngi wacc di genn ñepp nga genn sal bi kenn du sa tofi mu ne xex kenn defatu ko non xex ah man xexuma ak mom da am rek lu ma koy laacc te du mom kay mo do tok li may laacc te du mom mo wax xam nga man musuma taxaw tekk ko mom mo don wax neena mom kum ci japp xaaral vraiment am na ñuy gën mu ne ko xam nga lu may laacc li ngay laacc mu ne ko ñaan ñu doy waar ngi mune mu ngi fotaw ah nenañ mu ngi fotaw de gennagul da ah nena dalay poser question genn rek ni poser la question tata mu la poser question rek après xam nga ngeen waxtan ci xel mu sel xam après ku ne dem quoi mu ne elle appelle la police way yow na appelle mamu nday police na appelle xolal ki hélicoptère ni sol ki sa F12 yek na wo F7 ak F 40 F60 nawo ñep ki ne da koy poser question wa tamina do la ko baye poser question égale réponse question égale réponse et xam nga la la et tay bu de ay way di lé yeug ñi di def demande manako xam nga la la et tay mu ne Eh hey. Ah bas Mama comme Mané ko xam nga lol la Tay mu neex Yen téngé na réglé ay do xarit ak ay xarit laak du xarit Rox ñëwé nga dé Rox do ñëwé ni Rox kay ñëwé li mama na bakhur yek ségut dégg ki na Rox rante s'il te plaît yeen ngeen dox rante pour lan eh dama le né eh kay nga sol sa pull bi yow dafa sédd sol sa pull bi mama non la ya sol sa pull bi amna zaft bu ma dugal ci zi zaft ya chi ay ni fof ci bi eh sol sa pull bi
ñi bay la ñi wax rek seytane di bind mama be miss ni xal wa legi mom kay jarul mom kay la wax muy wo police mama ñi na sama mama nena non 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 man na wo police non ñom bay la buñu ñe dina tek sama loxo ci kiy bi lay lay sey mu ne baxam sa batterie bi du len chaque jour muy takku waté kuma ci dajal dama lay lek yow jëlal ké ci pom waw sancha nak comme yow kay mëné wo wax né nga xex nga mëné né nga yow ko ci dajal ding ko li ding ko la takku bi dañ ci son ay att yaama jox lan la yow ver yaama jox défi dé yaama wax né ma ñëw ya def sa adresse néna kuy ñëw nga ñëw ñëw na ma ngi ni tay ji séné nga taxaw muy férié kon li xaaral taxawal amna groupe buy génn réma non non mais wi ma bul yek escalier yow ki wal nonu rek non ki xamé nañ ko ki xamé ki buy genn groupe africain lay andal ay ñuulé buy genn ay ñuulé lay andal vraiment na sa dal yi rafet na na dama koy laaj merci beaucoup xam nga comme mom dafa am fit bandi la néna mom xex kat la xulo kat la tay mom wax deug sa mo la jox adresse de ah mom momako jox de mom jox adresse affaire de classe mom amu fi mom tay affaire de bouju man la amu fi mom def la mom neena def la man dama ko beug won ne ko man ay kuy dox la di teub di feur yi di teub tilima sa yere yi maneko comme mom neena kay def la dama ko beugona won ne ko man ay kuy dox la ki neena waju sax pour genn ah gaay ya ngi partager tapoter len live bi la len wax tapoté len live bi déggo li mala wax de néna la man may borom jaamani wala yow kon déggo lol moy borom jaamani de dafa lèr waaw itali kay ngay nek dima doulal waye fi man sama territoire la ñu la xéne fi bu heure bo fi ñëwé nga jox ma adresse man duma waxantu falasam bima la ko waxé man na 3 mois né won na la heure bo ñëwé jox ma adresse genn nga nak yow ya genn jox ma adresse je suis bien là même fi nak ay affaireu classe amatu fi dé ay affaireu classe é na wo police mom dafa def live jox la adresse lool la def dafa def vidéo né mom mu ngi fi képp ku bëgg ñëw na nga ñëw mom na bëttuul ah wa motax man tamit ma ñëw rek tubarika la ndax solo la est ce xolul won adresse bi distance day sori mune xaral xamna ki du meuna ñew mom man may ciaga man may domara man dama am jot di rama xamul la da ngay raxas penay ci bedd bi man mi poupette de essay bob baangi metti do fi ñew de poupette mom lamay la am xamel len ko poupette bay lamay la am yow ki nan ma moytul di wax ki dama meunal sarap ndayam ki yor sagaru carte séjour ngeen nan ma moytul yeen ki yeen ko faalé de yeen wa tiktok bi yeen faalé ndew waye ndew faalé wumako yeen du ngeen baye ki nga xam day wax di nappé ki du sarap ndayam ki liggéeyul ci europe bi fayu fi retraite ki bu yabo nga dem du genn fayu fi retraite liggéeyul ci europe bi tekki wu fi sarap ndayam yaangi deg man nak maangi liggéey fi ci dekk bi di fay sama renté waaw yaangi deg di participer ci dekk bi bokku ci dekk bi sama dom di jang man ma am sama cadre judiciaire bu amana dama ko bëgg won ne ko mom dul kat la motax ma ñew taxaw yeen yeen ko ragal waye man faalew mako la ma yobbu la sa ki man mënuma indil problème Allemagne yeen yeen na neex rek ki kudul mom sax mënuma indil problème Allemagne fi du ki man mom momay indil problème touti na ci man jamarlo nak fi Allemagne ñu dem ba am guérisse ma gagné ko ñeu tok japp sama ñambur tok ki yor sagaru carte séjour ki da man ci man saram ndayam mom kay na génn rek ah man kay nekul ci mom kay lay yéxé ndax mu ngi ni 60 wa légui mu jot na len gambien yek sénégalais ya ci tok di sétane ah am nañu ñeu sétane ci de ñu ngi ni ci ruqub bi tok wa alliye bi tamit ñu nga na la taxaw ñoom di xaar da nga am fit yow te du boy wax sa gemmeñ gi di mass nga nan yow mene wo wax xaaral amna ñu ñuul ñuy genn teyel ma ni amna ñu xaaral rema teyel ma dafa melni amna ñu ñuul ñuy genn ba pare instant bi sa dafa wet nak ni mo bax amna ñu ñuul ñuy genn da xaaral ñi ay ñak lañ
ma jox la lan antenne ma jox ma téléphone togal li kay tasna li kay tasna bu yag ñep hein affaire zaft bi maneko li kay tasna ñep nga genn di ñëbbe xoma lam motax tata gennul yeah mam nelaw na kumba mba dan jay ma tek ma jojo may wax nak kaolak nak mom gis na mom mu ngay vuru ci xew ma yow kaolak amo visa ñewo europe ci europe lan mo ci sayon mané ko ci kaolak air kaolak fi nga nek dafa tang ñewo europe ya nga ci tangay ba wax deug yalla nak xam nga ne bëgg ci wessul nga fekk guerre europe nga di ci dugg tayo amo visa mama na dama lay tak indi la europe ah xamna nak sa mariage bi neexul nak futi nga nak jank xalé yi di mariage di gëna jonga ma yow nga futi nga mi de comme yu mous mu ngay rek nak di bind ay bal waxuma gew senegal nga ne wutil visa ba paré chéri peut-être nga accoucher ici hein tu es en grossesse nga ñew ci neige bi accoucher yalla nako yalla motali mama na kaw nak mu ngay bind ay bal walegi yow yaangi kaolak ciow almagne ak italie lan mo ci sagat yow sax buma ñewé senegal tégal sa nday xaar ma buma ñew senegal dama xamné ndey san yow mom nak jeexna nak jeexna na mu nga déprir am teyel ma amna ko ñuur fuy genn add mo nga déprir nak ndey san ay ngam rek la déssé mu nga wow ko nga comme ngami mous nit ñi di sey di gëna jek nga sey wow jeex teyel ma ni tu comme yes vidge bay ko man rek ah gaay de nga bayam sedd de non man na genn de man dina ñew ba fi te ki yow du genn kala naxa katam bayam ki day genn ñu dafa wala genn de day genn de dina ñew ba fi presque 2 heures immobile baangi ne rox neena fay lay lonk fa la lay lonk rombu bi lay lonk fa lay ci xaw way ki boko lonké fi mom fa la bob bi wara yexi mom ala ñu xëc ko mu tawé rek amana benen groupe buy genn allo hi Donc tu as bonjour. Elle est de Mars et Timmy. De Shogun. Il y a personne là-bas. Si, sort. Ah, ok. Merci. Merci beaucoup. Ah, ni France là. Ni wa France là, ay Marocain. Ah, néna ma l'événement c'est fini de. Ah, néna l'événement fini. Néna ma de way fogg na subatam day amane de. Subatam essay ni fi ken munu dugg. Ah, boudé suba day amane kon kay bayel ma fanan rek. Boudé suba day amane kon kay téma djël fi rek hôtel de luxe rek. Waaw, fanan. Waaw waaw. Ah, suba day amane. Ah, bu gennu kay ah nen xaar bu gennu kay nga fanan. Waaw waaw. Waaw waaw, jab na ko de. Su gennu le mané xam nga lan la tay bu né néna la ki il faut ma jaxar lok mom ki mën ta ñib ok oh xalé yi xana ko nga toj di jël ay nit di len fay di len di yak doomu jambour ci TikTok bi wa han fo né yow wala xam nga lan la tay bu neex bëss bi sa bëss la ku nekk ak bëssam bëss bi sa bëss la gennal ci biti ñom lay xaar hey way ki kom guer dama jommi man Tay mu neex. Néna daf ma dina len bloqué bloqué dina len bloqué ki mu ne lan sama jëkkeur. Dum ba ne sama jëkkeur fassé na ma légui na lan nan mané nañ lan fassé tay busu fassé la. Tay ku nekk ci te sey wala kuy tombu reer do gor nak tay bus bi sa bus la waaw ñaari gende xawma gende mous ñoy dagge instant bi sama domi dañu ki ni dafa xiss dafa wa piki mo fa la KFC fan la KFC mu ngi fa la ci kanam ci banof ba amna KFC amna ki McDonald's bas bi su KFC ay nañ KFC lañ bëgg ah KFC xana ñu xol ci Google Map bi para ke xol Google Map bi fa la am xol Google Map bi mané xam nga lan la tay mu neex mu fa la dëkk sax ci Sénégal ñaaxaar la dëkk xawma ah tay wa pikine ak ñaaxaar tay ñoy jëlé combat bi na la neex ñaaxaar la dëkk la xawma ibu ndafa fupet mo fi do wax ibu mom moy lan xawma lan Aboubakar ne mom moy ibu ndafa mama ndjay ne mom moy xawma lan
xam nga lan la tay bu neex pikir rek waaw waaw na keur yi jop ah xala yaangi dugg xala yaangi suivre yeen mëno leen ma baye ki xaaral amna groupe buy genn de non ñi ay tubaab lañ ay tubaab lañ yow ki man xamé na leen de groupe africain yi tet nuul ñuulay bo leen gisé xamal la ñom la ñoo gëna fess fess color ah néna ay way bolaké na ma dala bolaké dala bolaké gisa go leen dara lu ña ya huéyes it show my ya ba yes fifi uwa mané ko xam nga lan la tay bu neex fifi uwa yes lu fa bisi ban heure mo jot vers 9 kaifse kaifse xalé néna kaifse lañ bëgg lek dé mané ko xam nga lan la tay mu neex mu ne dama yow la kat man de ben doom ram la ci tiktok ma gëna doom ram ci tiktok bi pour ngeen xam ko man da kon yow ki xamuma ayé dund len ko ci commentaire man la kan xam nga man numbe man may nek ci live man numbe rek man may ben doomu mbedd bi rek mama na ya ya yeen ñep de kay yeenay bubu dem vraiment avec yeen no ñom kay bu ñëré damay dëngal affaire bi ñu jël dal yi waaw waaw mangi ni kuy ragal du ko wax neena bloqué na ma ya ne am nañ len bloqué yeen ñep ci live ba groupe buy genn ni naari lañ marocain lañ waaw waaw cierno cierno sa yaay moma gëna seytane ndax sa yaay bu mu seyé sa kër baay dafa tass kër ga sa yaan yëpp mu jaxassé lañ sa baay ana mu genn cierno dina tass sa ciottu nay lan la téléphone baay ni kon yeen ki and nit rek ngeen ne ko dooma ram nga seytane nga dina tax sa ciottu nday yow cienno bek maxi sa yaay ya ya yes vi ge aki manako sa tour bi rek la li mais yow mom bind lolou sa yaay bagn ko yobbo mu sey fekk fa djegi ñu ne ko na togg mu ne du togg jeelal ndjel mu ne du jeel ndjel sa papa football ndem ci biti nakar bo bo la top nga nek ci tiktok bi sa data nday sa bo noyé rek noy nga ko ci sa digg chopparetu nday nalla ma jox la nga nan vraiment yeen doomu jambour yi xalé yi pousse len fi ñu dem KFC yobbu xalé yi kañu paré ñu ñëwaat ki néna 13 minutes ci brand place né dafa sori yaa bay né ci ha banu ha ñu dem kayna am batterie ba ngi vide ci tollu ni wa mom nak dañul genn wa légui tata du ngeen ko wax mu genn né ko na genn bas yaay yaay ki sa des to am ci ah taxawal dafa mel ni ki day raxa xew ma ci genn wal da mel amna benen groupe buy genn ki di raxa xew ci gaay suma meun nañu da len baxalale xew bi kom ki day bay buñu dem ah mo ngi ko di dem mom wax deug yalla dañuy raxas mbaxalale ci biir xew mi jeex na lumuy mbaxal musul da nga tek sa ci ah wala tata legui dafa changer xaaral eh eh maay xaaral ah amna benen groupe maay mi ngi genn mo ngi len dis ima ima no train yeah wali ñu dem kay fi ñu wa dis ko blue ka ni Ya. Ya. Dessa. Dessa. Oh, what's Gibson? Patiente. Ah, ñun kat pense xalé yi xiss di. Fa lañu commandé? Non. Faya ma ngay gis ya. Islaya, Gans. Okay. Bata mai. Oh la la. Ay way mama na se wayo xew mi jeex na top fi ka bi dama wax deug man da wul la yalla wa legui elle n'a pas seul même bu nekul n'a pas seul man sama yo neeku ci dego lima la wax fi dego dug jël micro bi nekko eh jeesi dan na soxla ci biti do geet demal way wa bay ma demal no bay wa dem yo demal rema non non rema bu def dama ne la même bu nekul seul eh dego lima lay expliquer de même bu nekul seul ñu Baita, baita, baita. Yes, here Ryan mit Schogen. Yes, Ryan mit dieser Business Schogen. Diese Frau wohnt in Italia. Yes, ich komme in Ansbach.
300 kilometers hier ist Vater auf ihm hier geraus. Komm jetzt hier bleiben. Yow tay rek di nga xamne man dof la gennal. Yow lay xaar. Dox su dof la de. Dox su bi de ken mo ko te. Ma sa dama tit. Dama faalé ay nday sécurité. Boy genn may tok sa ciotu nday. Ma ngi ni tok di la xaar. Boy genn may ubbi sa lefal nday. Am nga sens. Am nga sens lima yoron sécurité bi da ko nangou. Boy genn may laxta be jow nday. No taxal mané la nangou ko. Haye ana djisi yeen watim commentaire. Ki du genn. Ma dama faalé ay nday police yow. Man may rakay faalew man dayu police boy genn may tok sa ciotu nday au calme non la sécurité bi dafa dugg bata may hiya police lay xaar mu ñew Ich hab schon Anzeige und dann, gemacht. Und dann jetzt? Aber ich wollte jetzt kommen. Hallo. Tantan Sako. Ñepp russ yow, ñepp russ yow jarbaat. Man de russ na man. Dama am gatché man. Li gatché la. Ya ngi ci jam. Ma ngi sante Yalla bu baaxa baax di yakamte rek roxu katandayu Jessica. Mais Jessica mo tapet. Non, madame Arous, lycée honte. Kan fi da blaybe tay rek ngay xamne man dof la gennal jaru ngay tok ci bir li tasna bu yag bata nine kain angs kan fi esirema te mama may ma touti ki tay barke salatul fatiha ki tay il faut tay mu genn ki limu def dafa bari ki il faut mu genn ki tay police mom mo ñuy takale fi ki tay dina genn de mang koy xaar tay bamou genn fi lawma ram tok sa ginaaw camera di ñep ndayam di dul tay boy genn may tok sa ciotu nday tel ma camera bi amna groupe buy genn so vi do am kenze nicht may la ni tout yow xana xamou man wéruma may wax mu dem mu wo sécurité bi man dama faalé ay ndayu sécurité moytul xalé genn may wax muy wote sécurité bi nan day tital mané sécurité bi tojal sa ciot nday fele nga wo police man dama faalé ay ndayu sécurité tant que police ñewul duma bouger fi ki tay du genn fi tay ki tay bu genné damay ray wala man ma ray ko yow wéro xamou ki ngi ko sékkal tay wa sugon gep dinañ tok sétan té damay fanane ba suba ma ñëwaat déggo li mala wax rakay la fi indi escanda is nicht lassen diese frau ne das geht nicht man kër ak adu mom bu tafé sama dom ko fekk ci bur kërëm yeah mu nok tok nek ci tiktok bi di ich bin die mutter alleine sie meine adresse du weißt damals wir sind freunde fan la nek yeen ki genn na damals wir sind freunde anamu ni len dafa sal ni de genn yow xolal anamu nana e dinni na bossa anamu genn na chama den nit mom ich habe es bei nit mom amunu nek Ich habe es bei dir. Nicht nur, ich habe es bei dir.
Weg jetzt hier, da bleiben. Das macht man. Ist war auch so mein Mensch. Wann Uhr moget? Man kommt dann nicht mehr hier, wach nur, weil gar auch leer, weil nur der Saft. 20 Uhr, oder? Bull jël kenn way ana ñu doon sétane ci ah man di dama da nga xam KFC bi fimu nekk KFC bi fimu nekk sodi wu yeen ni nan mu ngi ci bi elle dans ya allez ku ya filen danke dans day PDG magni pour ni lumba Non, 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 c'est non, moi. Rien à mon mouguette. Non, sécurité, la dame, sécurité, nous n'avons plus sauf. Gardez-moi calame, ma chine. Gardez-moi calame. De nous, Simon Lenio, Dreyzou, Candy, Amish. Y'a d'homme à bail. De faire des calames, c'est comme on va se faire. Anamouya, bonhomme robe, béni, y'a des mêlas, du monde. Bonhomme robe, béni, mêlas, du monde. Qu'est-ce que des mêlas, le monde? Xeyna ñom dañuy bay ba tuba bepp genn ñu soga genn wala c'est pas xawma de yefi dal tass na man dal police dal man la fi xaar ya fatamaay may wax mu naan ay billahi da ce sophie site fa lorot billahi
non batterie bi dañu yag dañu yag dañu taxaw kat lu yag man ni sax ma ngi lox ndax sedd ya kan dem ñu yobbu xalé ñu ñu len de ki gennu ki du genn taara tegal taama ki du mësa genn me ko xala wax ma rek non li won taxaw tay batterie bi sax nga deb kaba ima na fay bas taara tuti may ma ni tuti xaaral amna ben groupe buy genn ni tel ma ni ma xol ndax groupe bi ci la bok man da groupe ñu le bi may tort ndayam gi nga doon nan damay li damay gennal ma ngi ni ci buntu bi ñepp genn nañ affaire bi jeex na ñepp genn nañ kenn de satu fi ñepp dem nañ bo genné tay di nga xamné man wëruma tay ngay xamné man dof la xam nga xalé ñu la ñu dem ñu tok la ñu dem ma ngi dem damay fanane suba damay ñëwaat ndax la 5 la ak li 6 la ki duma ko bayyi non suba mu do ñëwaat nak yow nga ñëw nit ki suba damay ñëwaat lo ñëwaat lay def suba damay ñëwaat tay fi lay fanane fi lay fanane tay say mom def doyna yow li nga war def war nga ko def man bu nekkon man la man ci suba ci instant bi ma ñëwé ba nga ñëwé tal live lay genn gañ xaar groupe bi ndax Ya, comme Vigé. Aba, yes, vous êtes là, yaké. Non, yaké, c'est comme Vigé.